waaw xanaa sant rek am yëg-yëg boo xam ne mënu suk la mën na koo tudd waaye weesu nay xalaat yëg-yëg bi am boo gisee mbooloo mi di dëlëf yi mi ngi nuy fàttali bés ba nga xamante ne ca la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bàyyee kon Thiène Jolof jaar Belel Teski jaar kat Boloji fanaan Touba Darou Alimul Khabir yandu Mbàkke Bawol kër maamam waaye gonte fa jullee takkusaan dulu gii dugg njaareem gii le 15 janvier 1912 waxoon waxam juree jooju raamu masiri ila Jurbel la dal la sasin la waayanu sarrama fi siri ma raamu fa zayir mawtun ala man naso wa adal wa annahu li ibqa wa ikram aw wa ayna li ibqa wa ikram jaayante googu nga xam ne jéego yi Cheikhul Khadim jóge woon foofu di dox jëm si njaareem te waxoon ne ñi ma yóbbu njaareem yaar dina leen topp waaye yaar dina ma dese ñoom dañu fàtte leen waaye su ma demee njaareem su ma demee Njurbel loo toog dinaa fa des ak barke bu dul jeex desug Cheikhul Khadim googu gi moo waral lii teranga yooyu moo waral lii fii la waxe woon ne fii la waxe woon waxam juree ja xabilta lii min asasin li bal sasi mun nabian fii daka amal sasi 1000 asasin mooy 1301 mooy bésu Mbàkke Kajoor ba ama sachin la ma moo doon silba cub liggéey ama asasin 1301 ci la si amal ba ma wooteem guróy googi ama rande bi anu sarria ini ma lasin wa ima maf sax man arada najata fii kilta daarani falalus biya dëkk googu mu di kon njaareem nag nga xam ne nattu yooyu bul fàtte nattu yi nga xam ne mooy nattu yële 1895 yooyu nattu yooyu nga xam ne ci la ko tàmbale woon ñëw ba njaareem muy amatal sasi muy 1921 mu xëy mu Cheikh Ahmadou Khadimu Rasul di séentuwaat nattu ya suñu borom ne ko dalal nattu yi jeex na tàkk ak faya ci des mu waxoon ne kaay leen sant ma yàlla sa borom itam li ci ginaar ba ci gëlëm nunu xam na ni màggal gi le 18 la xam nanu ko jàng nanu ko bu nu ay dof waaye koo xam ne am nga gan gu toll nii gan goo xam ne bés bu toll nii bésub Sëñ Tuubaa mu bokk ci bés lim gën a fonk war nga koo gàttanu ko amoon gan gu la woo téléphone ne maa ngi lay seet si di nga bub sa kër raas say ndab maanaam bale sa néeg lal say lal soppi ak toog ak cin nan nag soppi cin yooyu ak lalaat ak bale ci leen toll waaye xam na ne maanaam bés bin jëm le 13 mooy màggal gi xam na ne safar gi xalam li mu doon waaye dañuy waajal màggal gi ku am gan goo fonk màggal ko nun gan gi amuñ Cheikh Ahmadou Khadimu Rasul ku mel ni moom amul te dootul am huwa alladi waj'ali ma astahi min mulkihi alladi ili yantahi kooka mooy Cheikh Ahmadou Khadimu Rasul moo wax ne sunu borom jublu na ci man Ahmadou li des ci dund gi yëngu li ci des moo ngi sama tànk nu ma bëgg loola yàllay def loole nag moo waral lii nga fe ñu jàkkaarloog jumaay ji jàkkaarloog kër gi waxam juree jaddu dañ ba mukk maanaam coow li jëru ko kenn ku ne xam nga kala man kenn ku ne xam nga kala man donte mënante amut yàlla mooy jël ka ko soob def te la ko soob yonent yi 124000 prophètes la téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeent mooy yonent yi waaye Muhammadu Sulay moo gën sëriñ si bari nan waaye Ahmadou man jokkalal Sëñ Tuubaa jagle gi mooy li ko fi Sëñ Bamba njëkk a defe bu ko njëkk a woon Touba wala Mbàkke Bawol wala Mbàkke Kajoor ñoom ñu am li ñu am bu doon Mbàkke Bawol ñu am li ñu am bu doon Daaru Salaam ñu am li ñu am bu doon Touba ñu am li ñu am bu doon Mbàkke Bari ñu am li ñu am bu doon Jeewal ñu am li ñu am bu doon Kokki wala Louga wala Ndar ñu am li bu doon Ndakaaru ñu am li waaye nun noo ko am fii la si Bamba njëkk a màggale moo tax premier safar fii la jokkalal Sëñ Tuubaa li mu wax mooy koo xam ne sama mbég sa mbéga bés bii bu ñëwee na ngeen ma sant leer sama borom mbégum Sëñ Tuubaa nag mooy mbégum yonent bi mooy mbégum yàlla mbégum Sëñ Tuubaa la wax mooy mbégum yonent bi mooy mbégum yàlla ndigal li nag mooy li Sëñ Bamba wax leneen lu waay def da nga kaa def sa sago waaye Cheikhul Khadim lim wax ku ko def am ngërëmal addina ak alaxira la tafaalu shay'an bi gayri isni fal isnu sartun fii xabuli sha'ni Sëñ Tuubaa ne bu leen jëf lu anut ak ndigal ndax bokk na li tax sunu borom di nangu jëf ya mooy mu lal taayoo ndigal li nu Sëriñ Tuubaa digal li tam lee ci ginaar ba ci gëlëm ku mën ginaar def
def ko ku mën gëlëm def ko waaye lim gën a bëgg mooy Cheikh Ahmad Bamba mooy ay teggin rawatina ci pak bii rawatina ci suuf si lii ma lay wax nii nag damal adduna wërngal képp suuf si fukki at ak juróom yu Cheikh Khadim na ci biir kër gi Sayyiduna man fekk ko fi Jibril alayhi salaatu wasalaam fekk ko fi kër gi 1913 daara kam 1913 jumaa ji le 11 mars 1918 1924 mu noppi mu am juróom ñeent at moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ne su waxante nag sa borom nee na ma li des ci àddina foo gis ab lamp buy tàkk dinaa mo gi njaareem nga la oqta bi amatal sasin la daa buqaate ci tudurul balada luy la rab dëkk boo fa ñëw da ngaa war a ànd yar ak teggin ko samoon teeg yar ak ci teggin kanzil kitab la jamaa kanzil kitab wal hadis wal adab la jamaa fiddatin wala jamaa zahab sëñ Tuubaa ne li ma tonoo ci àddina mooy alxuraanul karim ak hadis yonent bi ak teggin wutuma alal wutumay sato wutumay ato sëñ Bamba daal yàlla la bëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muraadu qalbi ya muraadullahi ma am masatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doo kañal sëñ Tuubaa waaw waaj alxuraan gi moom ñëpp a ko bokk alxuraan julit yëpp a ko bokk xasida yi xasida Cheikh Ahmad Bamba حاجة قصائد خلوب الأنبياء والجند والأملاك عند ربيا خسيدة موم دنو أحمدو القرآن وحي الله léegi nag moom alxuraan ci lan dëkk xadisa xasida yi seen dëkk waaye li mu waxal boppam bernde sëñ Tuubaa da ko cee ñor bernde alxuraan mënta ñàkk farata la ci noonu la ca des mooy sunna la ci noonu waaye bernde la Seexul Xadim wax li tam lee ci ginaar ba ci gëlëm Sëriñ Saaliw mu baax moo waxoon na ne ñaar bu nu dendee ci bés bi kii di yëngu ci bés bi kee yëngu wut bu ñu demee ba déwén ki doon yëngu ci bés bi dana gis la mu tànnee ka yëngu doon ci bés bi te waxoon na ne lu fekk lu yàlla xatal mu ko lu ko yàlla yaatal mu koy xatal moom Cheikh Salim Mbacké kon li wér ti war mooy alquran ji doyut xasida yi doyut istighfar doyut salatu ala nabi doyut ndax mooy bëggum Cheikhul Khadim waaye bernde nag da ko cee soxla li tam lee ci ginaar ba ci gëléem ku am ginaar reyal ku am béy reyal ku am xar reyal ku am nag reyal ku am gëléem reyal lii mooy bëggum sëñ Bamba jokko jël sëñ Tuubaa ki am ngant moom ngant la chariatul islam di am lum la may bu amee ngant may na la doo jëm juma kon boo amee ngant may na la doo woor boo amee ngant may na loo am doo julli ngant bu duggee ngant la waaye ku amul ngant moom demal Touba ndax suul xam daa waxoon ne fu waay ne waaye 1927 la wàccu liggéey Cheikh Moustapha Al Karim wuutu ko ba 1945 Alaaji Fallu wuutu 45 ba 1926 27 mu woote magal ke Touba ku mën a dem Touba ku mën a dem Touba magale fa nga ne waaye nag sàmm ak ndigali Cheikhul Khadim wax ci magal gi moo ci tax a jëriñu jokkoo seen Touba maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mourid mooy lépp fii kër gaa ngi nii 1913 la ko si Cheikh Ahmad Bamba 1914 1915 mu joxe ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mourid dina bàyyee koo Thiès ñëw kër Cheikh gi lu Cheikh Rafal Moussa am jox na ko Cheikh Ahmad Bamba di ñàkk di ñuqi di ñuk jox Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul Cheikh Rafal Babil Mouridine moo tax njaareem fii la xasi doon jolle waaye sikru laa ilaaha illa bàyyee koo kër Cheikh kon Sëñ Bamba dàmbalee Cheikh Khadim ci biir kër gi Cheikh Rafal ci biti baatub laa ilaaha illa di si kar kon maam Cheikh Ibrahima Fall boo tuddee Cheikh Ahmad Bamba ne tàkk xel yëpp du Cheikh Rafal Babil Mouridine jokkeel Sëñ Tuubaa watte cawatit Cheikh Ahmad Bamba fi noon di woon Cheikh Amadou Basir mu ne fii ci biir kër gi yàlla atti toogul xalifa ci zahir waa Cheikh Amadou Muntaqa ca yar ba xam-xam ja taggin ya bëgg Sëñ Tuubaa ga wóolu Cheikh Rafal ga sàmm bëgg julit yëpp Cheikh Amadou Muntaqa daal ci tënk mooy la Sëñ Bamba waxoon la firi fala tuhaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illallah mooy Cheikh Amadou Muntaqa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waj'al madaihi lahu wa salawat fawqa ibadati man wa da'awat wajjub bi ali abada sukun bila asan wala joon kun fa yakun wala fi qatti ma laysa yakun li hadin yamal no kun fa yakun wa hab li kun fa yakun fi daf'i wa jalbi wa tayyib li sukun jokk na Sëñ Tuubaa